dara lu diru ni xalam lay diglu mais ça témou dara xalam xalam lay diglu wala baye ngay dégg déssa ken mo mais ma lay ziaré de lo ziar mo dara yang ci jamm xam nga man mom ben musicien la mu ngongolo yaay maretu fal ken du mom ken du mom gay neena len bam woyela way de billah ma sa ñew ci mbu fele yarax yarax ci pam ngom mago ëmb seen waw ay wi mu yuxo ndaysan and ak ivnia sol ben ñaxas ndaysan ne jappal may sa yaay wala nga japp may sa bay buro di geyne njaay buro du njaay ay xawma all bi ya ko mom ngay geyne njaay ya ko all bi ya ko mom wallahi wallahi ndaysan wallahi mais ce do nek pam ngom mi mago ëmb seen hmm mo ne kon geyne gu mag bi dima dakh mané ko ndaw bobu fogné bay dima ci djibbi dima rek sériñ yow pam gom defulo dara waw sadio mom ay yéré ségg la doon sol di nappé bu ñëw ci koñ bi gaari daw duma daw mu japp dima kog ak dima yobbu ci geew bi xamé ko man romaré duma japp man sériñ comme dama somone duma nekké boy man pièce yi ma def gaynde yépp réussir mais ci pam gom rek la ma sa raté ci sama adina ndax man dama daan xoti kaye yi ni fooyu kaye la daan xoti buma ko xote bam sew ma sekk ci sama gemel nak dakota ci nepp xam nga ab gewel la man dama mur damay melone ko yor bi dama koy dag lem ko bam sew ma sekk ci sama gemel nak sibi bo ma ci dakata ci legui nak legui gaynde yi bunu dikke dana yakar ni man dana yakar ni biye la tax man mo bu gaynde gi dikke buma tatio dana ci mom ni meuna tatio dama ko la man da ci pam gom la ma sa usuer ndax pam gom mom bu ma sana bu bëgg ma sana xam nak ñi yor bi ak ñi yoru bi bu ko ma sana bëgg xam day ñew bu xol da bari won de da di xulli ba di rek mom bu xulle ba di rek ben gaynde mo da ñew ci ginnaw taxaw mom mu xulli ba di taxaw bu xulle ba di taxaw rek ñepp daanu ci suuf xolal ñi amul bi ñepp ay lox mu leen di rocc ben par ben ah mais mu dana mais sino la ko xew tay wa mais tay lamb mo xew hmm fu mu xewé Senegal arène national ah waw ci arène national ci doomu jamm gën gi waw xam nga tay jamm gën mo xewle mo muy doomu jamm gën way Senegal mo xewle tamit nak quoi hmm waw mu doon bis bo xamni nak bis bu xawa doy war la sam waji ginnaw buma ñaanalé sama dëkkëndo ñaanal sama doom sama rak ci tama ñaanal ko para duma té wax lamb quoi hmm parce que adina non la quoi donc man nga am sa xol ya nga deg waye nak ñaan du té tamit bu deug joté rek li nga xamni mo ngoy sentir ci lamb rek du té nga wax quoi bokul dara nak yakul dara nak ndax na nan li gëna danger ci mbeur moy nga bañ ko jox ben sens mo gëna danger ci lamb mais lamb tay ji tout est possible parce que c'est day beurek ben adversaire bu xawa doy war quoi serigne la bigueur bu la né lamb ji ban beure ci gëna dangereux baye bo nga né la digueur de quoi xana xamo la digueur de dafa doon beur ba paramé dafa am leneen lo xam xana xamo lamb ji de la digueur de mo ci gëna xam modulo wa mo ci gëna xam modulo a dox mënu ko da lolo tax tamit modou mënu ko daan xam gëm xam modou motax mom lu bari bo xolé ñi xatraay ci modou ñepp xam nga jogina ci combat mak modou nga gis après ñu top ci modou ñepp ñi leen modou humilier wé tay ji bo xolé cor bi nga xamni mom la modou cor ëmb sen ba wacce ko nga xol tay ji tamit bo delu wacce ci combat la guerre de ak modulo li modulo def amabalé la guerre de modulo def nako la guerre de mais réussirut parce que lak da daw genn sako yi attaque bi modulo attaque amabalé réussir ko 100% ama tenir ko même attaque bobu nonou ki def nako la modulo def nako la guerre de mais xolal la guerre de bi mu suitu modou suisu daw suisu mu xamni li boy bi di def ni lum ci def rek djumte day ñew xol ko da genn sako ci la jëlé avertissement lool mo tax modou gagne ko par avertissement ak bo xolé deug la mais aussi la guerre de bu jekul day genn
no xam nga dama lay xamal ni la xam nga yo yi na wala xamo yo yo mako xam wa serigne man lolou mo na la jox histoire bu doy war sa parce que yo bo gisé ni yo dafa dem ba ci mam ji ne ko ma beuri bayre fuma rom dañ may tatchu mam ji ne ko tatchu yo mofu jere sa bay bis boko meytul da ngay fatu kok lolou la yo waxul wala lima lay wax nak ki yo dama lay na la digé de manam ni mi beuré yo sax du ko romb manam amul lu muy baye ci lam aussi dafa am ben expérience bo xamni man dama ko xaw ragal ci mom quoi lac 2 parce que bébere ken ken waxul waxu dolé mom dafa am dolé mais bo xolé tamit expérience bu am ci lamb parce que ko am ak amusé ñetti takusan yo xamanteni si ni ben ndam ak ben ndam la ak ben ndam dikul ak ben ndam demul ndam dikul donc nga joggé fofu nonu xol fi mu jaar ci lamb ñepp ba aksi tay ji ni fumu aksi ni am ak modulo ñaari takusan ak experience bi modulo am ba legi ni gaay mënu ñuko yegg wacc ko bo ñaa deux mu jaar ak mom fofu nonu donc dafa xawa dangereux ci kanamu site quoi dafa dangereux mais kidnap trop ci la dege deux quoi wa jeuf djel ma ngi lay ziaré bu baakha bax ma ngi lay ziaré djewrine sali ziar motala ki ne comme nimal ma ngi sante seigne touba ba xam nga wax deug yalla man mi judo jama gën wax deug yar tamit site tamit mu nek sama rak nek sama dom and ak sama rak tamit donc dama ko ñewante lol ci combat parce que combat bi dal bo beugé deug donc bu nekkun dimbalu yalla pour site am ci sens ni day xawa metti day xawa jafé trop parce que la digue de nekul bur mo ñaar yi ma deg yep musi xexante ak la dege de jaruko deg na ko mu koy wax nan ko opoma dole deg na it mu koy wax nan ko opoma misi ñaar yo yep la dege rek ko op ni mako ñewantale ci combat bi dafa op barki serigne saliw mi ma yakar dama ko ñewantal ci combat bi torop waaw dina la waxat ben bir quoi lamb ji mom bo beugé dégg mom ba lamb ji dat mom doolé mom la de guerre de bu ko ci ëppul amul ko ko ci dab quoi ci walu doolé dafa am doolé naturellement parce que la de guerre de bo xolé bimi soga dugg ci calaf bi mësona sax tromper Mustapha Gueye bo xolé ci calaf 2006 bi tromper né won Mustapha Gueye parce que la de guerre dafa 10 temps yoy bo xolé bimu ñëwé bimu pèsé wo ci jamono joju nonu ci calaf 2006 bi nékkon ay 115 kg Mustapha Gueye Père Mustapha Gueye dafa xone non boy bi mënu nek 115 kg 120 kg ci jamono joju nonu parce que boy bi yax bi dafa 10 quoi bo xolene bobu ci jëmum ak ni mu tollu ak ni yaxam tollu dafa am différence bu maga ba paré dana la xamal benn mbir bo xamni serigne dina la ko wax ku yëremul bay du yërem dom té dang ma nan lutax man la ku yëremul bay du yërem dom moy Mustapha Gueye dafa nek fin carrière jël ñaari avance jël Balla Gueye 2 jël Lac de Guerre numéro 2 bam jakarlo ak Balla Gueye numéro 2 dafa xamni ki moromu papam la ci lamb Balla Gueye 2 dako yott dank dem japp ko teureul yekati ko la de guerre dafa door Mustapha Gueye bamu def kaw debu mu sokko dan ci jamono joju non pour nga xamni lag yi gaay di calculer wuko mbeur mu soxor la donc kon motax malani bo degge malani ku yoreul bay du yoreum dom ku japp Mustapha Gueye ci bayam door ko nonu bu muy bëgga dé man kon limay gis moy tay bi nga xamni mo jik site té jikko site en tant que nit ak mbokam en tant que nit ak dikko dom en tant que nit ak papa ak domam moy na indi dikoy boy ña numéro 2 bu bëggé lu ko jik manam bu gisul lu xam bu mu ci bañ bi avertissement mais amna nu muy kiyé ci la de guerre 2 mën na parce que la de guerre 2 site mën nako door mu tenir ko mais est-ce que si te bu ko la digue de douré ay coup dina ko tenir lolou moy problème bi mo jara jangat quoi no budé xam nga sport man go mani si te dina encaisser ou la digue de diko tenir xolal puissance la digue de avant braay nga xol do la digue ak avant ou la digue deug la jeuf sama serigne man ci pour ma deugal la li ngay wax ni dama la ni man mi juddo ndok site juddo jam gën man mi di wax ak yow dama ko faral di ko ñaanal yalla sun borom yalla ma mais dama la ni xam nga du té lool bu lam ngay wax ci esport mais dama la ni xam nga la digue de fuko site japp bu bëggé recc day recc la digue de luko mëna daané rek moy mu daanu ci dolem xergu ëpp mu daanu ci dolem
mais la guerre de foko cité mom day recc bu ko bëggé recc day recc bu ko arrangé wu day recc par force mais est-ce que la guerre de bu égué fenn cité wala mu kiko fenn est-ce que cité dina recc fofu cité bu dalé ci kaw la guerre de amul ben en conséquence la guerre de mais est-ce que la guerre de bu dalé ci kaw cité nim ci wara dalé est-ce que fofu du am problème est-ce que dina ko résister ñaare bu moy la guerre de tay ji dafa am ben étratégie bo xamni di ngeen ko gis ci lamb ji nak te lolu la guerre de nara andi tay ji te lo xamni kuko bayiwul xel rek di nga joom la guerre de ñewul tay ji ni rek pour def beurek ci te parce que day éviter yene erreur yi mais dafa ñew pour xex ak mom bu amul dara ci xex bi manam dem ko ka wala mu gañ ko ak yoy nonu beurek bi moy mujj ci mom moy mujj ci kan ci moy mujj la guerre de beurek lay mujj def tay ji ni dafa ñew pour bëgg dafa ñew pour bëgg xex ak ci te pour manam meuna am victoire ci kawu wala mu am histoire ci gagne ko mais beure lay mu def mais xex lay xex la andi tay ak site ah bay gay wala bay gay neeku fi waangi di tay Murtala da lewet quoi motax sama yaram bi de xawma dafa lewet Murtala da lewet té dafa lewet tay trop té man Murtala motax man dal Murtala yow lo waxati ci live yalla may deug quoi yow lo yalla ngay am ndam parce que man ni xala mo le man li ngay commentaire joruma de ni ngoy commentaire mo ñoo manam so ñewé indi sey anecdote longolo xam nga ci signe ba ci retane ba ci way Murtala fini tay gisoo estane baangi ni jaay di wone gisoo non xam nga ilay abi xam nga bagay waaw xam nga ben affaire dafa am ñun ay amateur lañ man Murtala man dam man ta xamna ni ñu ci bari ñu melni man ci ñi nekk fi tamit ci melni jëf jël mi mbeur la mais waxuma la mbeur mais amateur la mais waxotuma Serigne Dour mi waxuma la yow bay ga yow kenn gënu la nekk amateur mais damay wax gaay ni len bo nekul amateur lamb Sadio Mané est ce que jour man nako gëna kawé Sadio Mané nel dedet mukk lolou day tek penalty jakarlo kan yi ak goal bi jakarlo kan yi ni ak goal bi niko rang mu dal ci pot wala goal bi niko ciix est ce que téna ko nek professionnel lolou moy sport non dang koy wax yow dang koy wax ñu xam sport xam Sénégal ñun xamu ñu sport ñu xam ko parce que da ngay gis Murtala da ngay gis fi lamb yow di jëf jël di man ñepp ci yam ñun lamb fayu ñu dara amulu ñu ben lu ñu indil lamb ñun mo ci sonu di ci def gañu wuñ ci dara di ci ñak suñu alal di ci sonu comprendre nga mais dañ moy problème bi moy bo ñëwé ñew tok ci lamb wax yow yaangi sétan yow amu fitu ñew genn wax ci lamb deke tigo lo lamb waxoko am favori waxoko yaangar moy dan mais yow ngay baye buñ ci def dara nga ñew di commenter diko saga xamul ma la ngi koy wax lu warul wax te lool non dama ben affaire lool non dama def ben affaire dama def ben affaire nga lool non han rek gis jour bo xamantene exemple mbeur bo xamantene mo wara beur mom mo tok fi ak benen mbeur bi nako bar discipline wat nako dina na duma dan la ñu dem mom ñu duma ko dan ko yow waxo lool lu waxo dara mbeur bobu de yow ki ñew tok bëgg lamb wax lo xamantene arranger wu sa mbeur amor ma la ma sa ko Serigne mayma ben seconde bala may genn di finaliser ci lambe tayji ma mayna ben exemple bo xamni yi dama ko fekke ben bi dama ko fekke mais ñaar yi mom ku ne technique ci sa beut fu nga xamni ñun Sénégal dama bëgg ñun xamuñu sport ci sonu nang lolu xalma la xamuñu ko Brésil dafa organiser coupe du monde France comme Allemagne amna équipe bu ko japp diko door 8 la ko door xuma 7 ci dekkum biir dekkum Brésil la 2014 xara wa te Brésil 2014 kon lima lay wax dama lay wax pour nga xamni ñun xamuñu sport mais xol bi gaay nga tal sa ki bi sa caméra bi bil jax man bil jax wa kaama tal etan xamoo bil jax moy bay gay moy bay gay sama serigne la wa wu ma tal ma naw dama lay eggalil ben seconde bala may ki ci après ma wax la lamb ji tay ji ma wax la sun ñaka man sport parce que dama la ni Brésil dañ ko japp diko door 8 lañ ko door xuma 7 ci biir stade bi bo xolé brésiliens yi nga xamni ñoo organiser coupe du monde bi ñoom ci bopam du bi di dugg dañoo and ak supporter du xamoo mënoo xamé supporter yu Allemagne ak supporter du Brésil parce que dañuy tat non pour xam sport ñoom ñoo organiser coupe du monde exemple la lay jox waaw
ñom ñoo organiser coupe du monde ñu japp leen di leen humilier seen bir dik door leen 7.8 mais brésilien dañu and ak supporter allemand estade bi yeppay and no rond de tatch tac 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 sport xaram wax la ñun sénégal fi lañu côte d'ivoire japp fi élimination la won fi ci estade amitié gi xom côte d'ivoire la xom ñu door nu 1 ñu dam ci di toj ay wier di xex ci estade ivoirien ni tek ni bay leen xolal ñu door ay la karamagen ban sedd ñu dolé wat ñu banen té lolu qualification la won non dama la xat non dama lay wax ni la kon yow senegal ñun xamuñu sport ñun xamuñu ñun ay amateur ñu dama la ni xamuñu lan moy sport man allemand bi muy jël coupe bi allemand ni may dégg sama copain bari ni may dégg man ma nga fa won bi muy jël coupe du monde bi mu jël ma nga won allemand kérok bin ko gagné dama xey suba téel ni kérok bin ko gagné dama flané zibilé ba 5h du matin ak ñom mané tay nak na borosu téela yendu wat zibilé gisé bima xey di zibilé allemand yi dañ man lu man fuma dem di laccé bëgg commencer wat dafa def affaire geewal comme man dama reuy la meñ buma diké bëgg wax gaay ni ñooñu ma gisé ñu nekk ci seen liggéey ma leen no coupe du monde bi dem allemand ni ma lu xew ma leen no coupe bëgg commencer instagram nén ma no lool passé na de coupe bi lool mo fa yobone jël nén ko do ngi liggéey lool jël na allemand lool lan ma wax man bay gay lamb ak lu mëna nekk man la wax man di wax man la engagé man lamb chaque fois ñaari mbeur bu ñuy bëré damay jox ku ci nek sa qualité ne ki li meun nako def ci lamb ki meun li meun nako def ci lamb ji ba par ñu laaj kan moy sa favori man la diw kan nga japp moy dal man la diw la japp mais lool ma wax nekul ne moy am de man ci lima japp sama bëgg la wax parce que amateur la comme ran lima la mu ngi man ne balagay di bëri nit dama la non boy ñaan amna avantage bi ci balagay amna avantage mais balagay moy daan parce que man balagay la bëgg mu daan comment wala ko dama be ñu ni ko mutala ko tek lu bousum beñ mutane fexé sum bousum bañ mais bu ko fa tege ne ko ko la wax na moy daan de mais dama la japp ne lool bu ko tege ko moy daan force de parce que mom yorul ndam mom yoru ko xam nga gaay ko ñu def yoy seen xel yi mais xol dañuy ñew ben instant nan nga ni bo waxé na xol lamb jam ñu ñaan di waxon nga ko de ñun ñeeku ñu fi pour ñaanu di waxon nga ko dama la serigne ay di waxon nga li day am wala di waxon fi gaay xol sax ñu ñu wax fi dara daanu sax ñu nit ñew fi mais serigne dafa am luma la bëgg wax lo xamné fo gaay di ko comprendre mais tay lambu ñu tay ji mu def exemple mën na né lambu tay ji mën na am quatre appui lambu kay tay ji ni lambu lang la rek di siffler ñu gis lambu ji démé nonu xam nga mu démé nonu nekul né man lima la wax non mu démé nonu dama ko xalaat rek mu tomber dé parce que dama xalaat né lool mën na fa am mais mën na fa baña am serigne ma wax la ben mbir dama don dugg estade duggal ci sama poste 180 000 wala 200 000 francs dama don dugg demba job wala ibamar job man kuy tek ci adina ci xaliss ni tek ñep ko ci wax mu leni ki lim lek sama xaliss wala lima lek xalissam dama don duggalé 200 man musuma dugg estade moy 200 000 francs amut dama don dugg tan yoy deuxième combat yi ñom Mustapha Gueye Dane Beure Tafa Gueye numéro 2 ay ñom Mathieu Pereira ay ñom Gane Seras bi mi mbott mu jollima mu reuy mom yon ancien beuri man tan yoy ñu ci ñoñu lan don tek parce que dañu do top Mbappé ba ci grand combat yi man dañ ma doon gagner ba duma am passe buma yobbu sama keur mais dañ na dugg estate touti xaliss genn ci estate bi 300 et quelques mille francs mo genn di tek ay 25 000 la doon tek ben combat ma lek ci 125 000 ci ben combat kasse kon gaay xamuñu ñun c'est à dire kaw quoi dama la ni deggul wat man damay ñew tek sama xaliss man xaliss bi mo mujjé perte ci bayyi tek lamb moy Mustapha Gueye numéro 2 ak Langsané la mujjé perte ci lamb Mustapha Gueye numéro 2 ak Langsané jouru tam xarit la won nu tek aw nak biñ tégué nu tégal len nak wi ku daan bo gagné ba paré nu jox la nak wi tan yoy mo Mustapha Gueye man len ki day beut Langsané dakoy tek dakoy daan ñew ci estade bi passé rafa 120 000 francs Mustapha Gueye di beut Langsané daan ko arène Ibamar Diop kérok bisu tam xarit la won ci lako mbay pex don wax nak ay Mustapha Gueye ray nga sa bop ray gëwel yépp bisu tam xarit kenn lu ci fatu nak tabi ya may dégg mais combat bi tay kayu kaw ma gëw dama la ni dégg lo xama dama la ni man xama ben affaire la lay wax gis nga problème bi moy sénégalais bu nit dé fowé dara day yakane lolu peut-être xagné da ci wut dara wala di ci ki dara ñun lamb la am tamen Murtala mi boma déggé buma né recété buma né réel la nga xamni ki xamna limay wax li yalla def xawma ko dé mais man limay wax xamna ko bu baax lu leer wala dégg lo limay wax ni bu baax dama la ni ci té la faral juddo jamm gën yar ko mu and ak samay magandok samay rak ak samay dom ba toll fi ma toll ni mais mi ngi bëré combat bo xamni combat bi dafa dangereux bo xamanteni si ni
fo tak dangereux rek wessu nako pour mu am jamm stratégie kasse moko ci meune genn pour mu am jamm parce que dina commander affaire de mourala xamala jeuf yi mais jeufé combat bi day gaw wala non combat bi mën ta gaw boudé site ñu koy conseiller dégg attention kon ku def stade lo koy conseiller no yobul no yobale wadak soukor ak ñetti cas wala ñaari cas wala level cas ba paré na ci bolé outalé ci diggu kané non xam nga bu fekkentani dégg bagay du nit quoi site dégg nako bu fekkentani li mortala wax ni site dégg nako la dégué indi jikom combat bi mën ta gaw mais la dégué bu bayé jikom site li la de guerre wax mu appliquer ko lomba combat bi xef ak xep la parce que la de guerre Daniel Diakalo bi ñeeg na ñeeg bu metté metti néna mom inshallah rabbi boy bi du xaar mom mu koy fekk bar bi bi sifflé mom moy dem fekk ji boy bi ngui koy wax xulina ba di yam xuliwul ba di bi koy wax xulina ba di yam xuliwul ba di non da am lu may laaj da fam lu may laaj dañu soppé ci dañu soppé ci la digueur bi bu xulé beudi amul danger bu waxé bu xulé beudi ci combat mi dama amul danger mais dama la bëgg wax ben affaire bo xamné il faut nga comprendre ko dama la wax ni la combat bi nekul combat bo xamanteni ni ko gaay di jappé nonu comme ay xefa xep non non du combat bi dawé non dé mais camarade mais du sof combat bi du sof dé parce que la du taxaw mais la du ko yakam du sof combat mais mutala sang attention jeuf baye ngay ma ngay déglu quoi mais ben instant tamit baye len ci xel lima len di wax ni nak dem len ngeen ci nan touti combat la deguer mais ci bir xex bi est ce que tank bi ci tani tek tank bi mi tek attention tank bi ci tek c'était deux pieds la c'était deux pieds non bi mi non amna pied bi mu tek ci lamb amna pied bi mu tek ci lamb mais c'était deux pieds les bré xol ko combat wa amna pied bi mi jital ak da xol combat ma guigui jeuf amna pied bi mi jital sa combat wa serigne pied bo mu jital nema nam wa nema nam buguma kor buguma loxo lak du buguma ko ci lak du jax buguma mais man do ci pied bi baye lu ma dalé bi passé tafatin combat amay sen bi passé ni tafatin buñ juwolon ay pied di nga gis combat bu dakhalem ci walu bagar ak wéré mais ñaari pied yi ñu tek tafatin munta développer amay sen munta développer parce que couture d'or sa morom day fa kan développer amay sen développer amay sen non ko ray kan développer man def yow jeuf jeuf yow foye wo yow ya ngi yow amay sen la lay wax de amay sen non ray tafatin ngeen am lan serigne diour du lol de bëgg nga yow bu tola da ngeen wax ak am numéro jeuf jeuf diko jeuf ci sou diko mise à jour yow jeuf jeuf mi yow defena ni la sa way def tamit japp na la de ki non deglu nga la xawma bo déggé ma wax la lol Ouais. Tafatin amma sen duggu na ci centre gravité am door ko koubu dal ba tafatin trambalé comme na yaram bi trambalé won sa comme abdou diouf trambalé won sa gey goddou trambalé da wacc ngaan trambalé ci souf la rek setan na combat mais dam la wax ni la sen ñaari pied buñ ko fonté won billah wallahi taala combat man na jexé ci xéer parce que amma sen bu day bëgg gis tafatin bu koy door te bu jakarlo ay pied dafa am ben flan bo xamanteni tafatin da koy tej ap ci amma sen ma ñew ma wax la ben mbir bo xamni fofu gaay dañ fay dafa am fu gaay juume tuti ci dafa am fo xamni dafa juum dafa am fo xamni mbeuri dañ fay juume te buma la waxe li ñi xam lamb ñepp dinañ comprendre limay wax gis nga sama serigne jëf jël moytul ma poilu nit poilu mbeur mu daanu ci ben mbeur mu nax daan ko ci ben site gi nga tafatine biko amma balde daane ci jël tankam keuf ko daw dekk ko mu tok neel ben bam fa joge jos tanté nako gaay tanté nako ay yoon yekini ci ñoo tanté nako diima dem ci tank yi manam dafa am mbeur yo xamne gisam mo ci mo mbeur mo xamne dernier défaitam lan ko daane lool bo entraîner pour daane ko ci loolu joom nga ndaxte dama lay xamal ni le mbeur likoy gëna metti budé ni mbeur la moy nan ko daané kun nak nan ko daanat ko ci day jafé
da bo xolé tafatine bi amul sen jëwé di jël tank bi amul sen di gaw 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 tafatine déplacer na tank bi ba déplacer na tank bi ak la ronde bi am ba suruxal amul sen kon nga xamni lool yag nako entraîner c'est-à-dire tafatine bëreewut pm demal nga sétan combat ak ama balde sétan combat ak bombardier tégout pied bi mu tek ci contre amassène mom la lay wax tafatine dafa ñew yak garde amassène mais bu seeni tank jaawlo won nga xamni ëmm da koy lecti diko gis da koy do tafasi gi mu jël tank ba dejj ko ama yeen bobu legi ma ngi jinju ci tank bi ma ngi jinju ci tank bi ki di tek mais baal mu ma dalé tank bi ci tek ke gauche lay tek wa tek la dege gauche lay tek hmm configuration bi amon dimanche bé mom la tuba bi di wax garde ouverte soudé ci ba dañ lay wax ni bëkkante manam soddate da ci yombu am loolu lañuy wax garde ouverte so ko gisé ci MMA moy xex ba dañ dañuy xex ba naw xex bu neex la def jël ba paré sport ba mu am amu ban xawma sport bobu dé sport bi nga xamantene ay garde ñaari garde jakarlo ni la seen xex gëna neex garde ouverte mo dakk xex yow kon dégg bo mo dé mo tay bay gay placage bi bay gay placage Kuy plaqué. Mais kan mo bëgg plaqué?